Salam salam sama guy, bienvenue sur Galsen Reaction. Aci sama guy, tadi mau bukan nyortan cik seri bide famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jangat. Bala dara nak di andi ay critique ndaw ndax kat dafa melni né histoire bi da fay répéter wu rek. Toujours batour moy gagné. Vraiment nak waron nañu mëna équilibrer affaire yu touti et aussi tamit ndax yombul torop. Marlo lepp lu ko batour wax rek da koy gëm ba paré jëfé ko sans xalat. Ragal na nak budé ni la na continuer mën na yag ba melni wiri wiri té kon nak du def luddul sof ñu bari. Fiñu commencé nak da fay woné ni Badolo dal liko changer yombul ndax kat nan la nit di faté bopom son ci yow torop pour génné la ci situation. Soxla nga yobbu ko kërëm ndax limu amon lepp joxna lako nga koy gantal li nak lañuy wax ni da ngay lebal nit ki kër mu fayla naaj ba paré yaakar ni déssela tura dara li nak bokku na ci lutax kenn bëggatu la dimbali kenn parti biñu jëm nak da fay woné ni yow mi di jigen goor téral sa yaay ndax yow jarna tok téy sa bop ba gis ku bax ndax sak gënu ko reuy ñi ci jaar nak xam nañ ni mbekté bu kenn mënul nat la duñu mësa mëna fay suñu wajur liñu mën kay moy sigil leen ci bëpp anam té li nak da ci bok fi nak kuko sétane dina comprendre lutax ñuy wax sey mbir dé koy neub li ngay wajal ta soté gul bu mu siw wala bu mu jëm kaw té dara waru lu ko nak ludul ñi soxor ak yaq kat yi dem ci bari li ci jaaxal ñep nak moy légui sey mbokk wala sax ñi la gëna jégé ño la gëna mëna fexel té sax da fay fekk ni defo len dara fiñu jéxalé tay nak mbiru gëwël guerre teug ak ñeñu la li nak lu fi wara jéx la ndax kat amul ben sens té sax da fay woné ni suñu mentalité changé wul té évoluer wul ben yoon nan lañu mëna bokké juggé ci ben mam ba paré mënd di bañanté wala di xébanté lu lér ba lér moy ku fi soxla won dérét tamu urgent trop do xol biñu lay may ndax bu guerre la wala bu gëwël la wala bu lenen la nañu maytu mbir yi bu baax ndax kat du def luddul xajalé wala féwolé ñi waron and xamna fi lañu yémalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.